tey jii nag bisu sëñ Touba bi dafa ala daaw mi sëñ Bamba ñëw na Ndakaaru wàcc na Cheikh Mountakha muy sëñ Touba Masalikul Jinaan di jumaa joo xam ne amul ci AOF doo ko fi gis de te sëñ Touba néegu yàlla néegu lislaam la ndamal sëriñ Touba mooy ndamal lislaam sëñ Bamba ñaari guddi Ndakaaroom yi moom la ko yàlla fayee Masalikul Jinaan Masalikul Jinaan nag tey jii Cheikh Mountakha mbég rek la boot buy ñëw Cheikh Mountakha boo ko xoolee ree na Cheikh Mountakha foo ko fekk mi ngi ree Cheikh Mountakha boot mbég mu day nii mu boot ñëw fii Masalikul Jinaan lu rëy am ci muy diggante maître Abdoulaye Wade ak di président de la république nekkoon fi président de la république nu koy président Abdoulaye Wade ak président Macky Sall mi nga xam ni moo jiite réew mi kii di doomam kii di baayam yàlla gën a jubale leen nu àndandoo nekk benn murit yi Sénégal gépp kontaan mbégte Sénégal yi la Sénégal kontaan Sénégal yëpp loolu ku ci dul kuy jullit mbaa nga bëgg lu baax mbaa ngay nit ku baax mbaa nga xam ne lu baax rek ci nga moom nga bëgg ku gis boobu acte bi sub keroog sa xol sedd na xam ne lépp jeex na te Masalikul Jinaan dañ koo dañ ko fase ci jumaa yi yàlla jumaa joo xamante ne bii néegu yàlla la ñëpp ciy julli sëñ Tuubaa bi mu naan muridu laay mu def ne ku nam ma jëm ci sa borom kaay no ànd loolu sëñ Tuubaa wax de tey jii Masalikul Jinaan tariixa yëpp ñëw nañu Masalikul Jinaan ñëpp a ñëw sans exception waaw. laa ilaha illallah loolu man xam nga man sama genn wàll Tiwaawan la sama yaay Jaal Mbaay ak sama yaay seen ñaari yaay yi bokk ndey ak baay sama maam dañ ko yóbbu Tiwaawan mu am ci sama taan asukan moom mooy yaay Abdou Aziz Mbaay yaay Abdou Aziz ak sama yaay seen ñaari yaay yi bokk ndey ak baay Abdou Aziz samay rakk lanu ñu waykat yu mën a way yooyu ci Tiwaawan ñii samay nijaay lanu ñi Abdou Aziz sama rakk la noo bokk ndey kon bu nu lalee mbalaan wasifa ci Masalikul Jinaan moo la war na wax ni kii day néegu bi yàlla la kenn ku ne am nga ci sa wàll te nag diggante sëñ Touba ak Alaaji Malick benn la ndax noo bokk Amadou Farimata Cerno Farimata bokk kon nag di ñuy dëkk bi muy benn ñu ñëw lal mbalaan wasifa mi njabootu sëñ Touba toog njabootu Alaaji Malick toog njabootu Laayeen toog ñëpp tarixa yëpp toog kenn desul bépp tarixa bu ne ci réew mi di kër Cheikh Omar Foutiyou Tall di Laayeen di Ceneba di Kawlax di Ñaseen ak fu tarixa nekk rek ñoom ñëpp bokk nañu dikk tubaarkàlla macha allah àndandoo nañu ñëw kenn ku ne yebal nga sa xalifa mbaa ka nga gën a fonk mu ñëw ci gis ngeen al sëñ Malick si waaw fekk na ko Kolobaan fekk ko ci jumaa ji ak njaboot yooyu yëpp kenn ku ne ak grand sëriñ yeeg Sénégal daal sëñ Touba daal li Iran Ndaw ni sëñ Touba ñëw na Sénégal Dakar mu ñëwal boppam loolu muy dëgg ndax li tax mu ne sëñ Touba moo ñëwal boppam sëñ Mountakha borom mbég mi te kat sëriñ Bassirou baayam mooy borom mbég mi taar baag mbég mi kon nag te loolu rek ragal yàlla lool ñëw waaw nu ñu noonu tey jii nu bàyyi Khalifa Sall. waaw ba pare avant loolu dama gis ci ñëw sëñ Mountakha gi lu yéeme mooy dañ ne gaal gi Daaru Minam lay déparé kon ñu gis suñu mbokk chrétien yi ñu ibbi église bi lu nit mësta xalaat bi di fa julli àjjuma de wax nit ñi nañ ko dugg julli. waaw kon koy nga xam ni islamo-chrétien bi law na fu de église buñ ko ubbee sunu mbokki chrétien yi dégg naa li ñu wax nee na nañ leen def comme sunu mbokki murit yi ndax kat jumaa ji kat ku ne ko doo sa loxo waaye murit yi nag kenn de mënu des solidaire nangoo génne sunu alal sunu borom may nañu ko
jàppal ma jàpp dërëm yeeg ñaar téeméer yeeg xam nga bu dakkul ak junni yi fu mu dakkul foofee dara dina fa ne te nag sëñ Touba ñu dénk ko nag Alaaji Mbàkke Fay xam ngeen bu baax ni xeer wi doomi Alaaji Fallu ji nag moo ko tegoon nag Fallu bi sa jax réew ba càmmiñal mari ma kunte yaay soxna mbenn ki àggali jumaa ji tal lamp yi miri armeel yi moo teg xeer wi mu dem fekki baayam yu baax ya sëriñ Seex Mati Lay mu ragal yàlla mi ñëw toog def ci Masaalikal Jinaan lu bari te loolu lépp nag bin koy def lépp terewul sëriñ Muntaxa mooy jawriñ ji mooy doon seen jawriñ sëriñ Muntaxa ànd ko ak sëriñ Bass Abdou Khadar mi nga xam ne ñooy samay sëriñ ñu borom kër sëriñ Bass Abdou Khadar moomu tubaarkàlla macha allah ànd ko nag ak Alaaji Mbàkke Fay gàcce ngaa la ma dëcc déer mi ci siin nee na mosuma cee lekk de palaatub ceeb waxuma laa bitel ndox man ko xu ndox sax doo ko ci laal ndax sëñ Bamba kat kum narta fay du la liggéeyloo sëñ Bamba lu mu laal a gën lu mu laalul defar bu sëriñ Tuubaa la te nag sëriñ Bamba kum fat doo fa nan biti jaaraamaa yow Alaaji Mbàkke Fay yal na yàlla guddal sa fan te nii nga mel ci say bokk ni nga mel ci ñëpp li ma ko ne woon sëñ Bamba la jël tudde boppam jox la Masaalikal Jinaan Mbàkke yu daal turu yi na boromam waaye barki démb kenn ku ne xam ne turu yi na boromam jëmbale caabi yi jël 200 millions joxe ko addi te loolu kat moo goxum ndox yem ci murit barki sëñ Bamba jëf daal la nu sant tubaarkàlla macha allah nag loolu gën a neexati ñun daal dana wax alhamdulilah sant yàlla waaw ma gis nag loo xam ne ci réew mi daf ma ñaari actes yi day man de bu ci ne dal na sam ndax man Masaalikal Jinaan xaw ma lu fa xew man sëñ Touba damay neey sëñ Bamba rek laa damaa judd ci sëñ Touba yaru ci sëñ Touba xaw ma lu dul sëriñ Touba ñu jël sama tur wi boole ko sëñ Bamba li ma sëñ Manu Saa Fallu waxoon ne ma su ma sañoon am sa tur wi de ki na la am Xaadimu Rasuul doo torox àddina doo torox àllaaxira te loolu laa gëm tey jii nag tubaar fakkalaaw macha allah nag mu ànd ak soxna su baax di soxna Baali Muntaxa soxna Baali def na guddi bëccëg jagleel ko tubaar fakkalaaw macha allah Alaaji Fallilu ak soxna Jaara daa jëkkëri bëccëg jagleel ko Sëriñ Saaliw sama waaja maa ngi ñaan yàlla may ko wér bu baax togg na ñam yu bari indi kenn ku ne xam na ni yaramam dafa xaw a sutante muy Cheikh Amar ku ne xam ne choc bi mu am waaye nag sëñ Bamba da koy jàppale sëñ Bamba da koy dimbali yàlla nay njiglaayam waaw njiglaayam la mucc gi mu mucc xam na ne moom ndi jooram ak xolam ak bëgg sëriñ Saaliwum mën na ko sauver ci lu ne te looloo ko sauver it tubaarkàlla muy guddi sëriñ Saaliw yàlla may ko wér nu jóge fan def guddi sëñ Fàllu boole ko soxna Jaara daal di koy marraine soxna Baali soxna Bantu Muntaxa mi ngi woon ko la baan xéewal yo du jeex man daal di Masaalikal Jinaan laa bokk lu mu fay def maa nga ca te bisu sëriñ Tuubaa bi nanguma kenn ku ma ci man tubaarkàlla mu def ca lu ne ànd ak ñëpp ñun ñëpp ñëw nañu délégation forte délégation la soxna Baali def ñëw toog Mbàkke te yow li sëñ bi bëgg rek nga bëgg fi sëñ bi xool nga xool ab taalibeem nga Seex son yi bu di sa bàyyi ma ca wilaaya gu doy gi ma doomi sëñ Tuubaa yëpp daan gane si nga bokk ak moom benn baay sëriñ Basiiru ak sëriñ son yi bu bokk benn baay nga ànd ak moom àndante bu rafet ba nga fa toogee ba tey jóge woo fa ak ki soxna moom mi sama sang bi ko tudda doomu jël ci moom juróom ñaari jukko jël nga ci maam soxna Jaara ba doyal lépp ni gaañ waaye nag tey de bég naa bi nu bàyyee Xalifa Sall waaw foofu moom ñi démb sant nañu Serigne Mountakha ñooy dañoo gis bi Serigne Touba ñëwee Ndakaaru dafa soppeeku ku ne Serigne Mountakha xam ni tey moo fi toogee Serigne Touba ak Serigne Bassirou borom taal mbaal lépp moom gaal gi daal daanaka dafa ñëw ci Ndakaar di defar waaw jubale na Abdoulaye Wade ak Macky Sall ñu ne daal di bàyyi lu Xalifa Sall démb bi nga déggee ñu ne bàyyi nañu Xalifa Sall te tey di premier bi ma déggee ñu ni bàyyi nañu Xalifa Sall man de sama rankoñ sax tuuru na ndax jàmm
moo gën jàmm neex amul benn koo xam ne yaa ngi yowoo Sénégal safaan ak tëj kenn yéenewu ko doomu aadama liberté dafa rëy yàlla day jàpp bàyyi kon tey bu fi Sëriñ Muntaxa ni keen lépp ubbeeku indaale mbégteem indaale jàmm ju sedd guy ci Ndakaaru yal na jàmm sax Khalifa Sall génn mbégte Sénégalais yépp a bég Ablaye Wade ak Macky Sall juboo mbégte Sénégalais yépp la doomi Ablaye Wade ñu ni bàyyi nañ ko féexal nañ ko jeex na lépp jeex loolu mbégteem Sénégalais yépp la ku julli da nga ko doon ñaan ku jullit boo amee jullit day ñaan jàmm ci la lépp xej jàmmi Sénégal mooy jàmmi réew mi Sénégal ni nga koy sant moom tamit moom président ginnaaw bàyyi na lépp jubóog bàyyam bàyyi Khalifa Sall bu nu dolli bu nu pétrole bu nu def leneen pétrole ñëw na ci réew mi essence ñëw ci réew mi lépp ñëw ci réew mi lépp ay xéwal la yàlla nañ ko jariñoo nuy ñaan yàlla nag lépp jeex dara ndax xam naa ni yàlla jàmm rek la fi def Sëriñ Muntaxa mën na lépp mën naa tax dootuñu topp kenn dara jàmm ni ñooy Madior falu ñu def seen kii seen woote bi ñuy def débat bi ñuy def kii woote ko ñu parti yëpp daje ñu bokk waxtaan pencoo réew mi ndax waxtaan mooy jur jàmm ñu pencoo réew mi waxtaane ko li gën ci réew mi ñu def ko ndax nag li réew mi ñu bari jiite nañ ko dem ñi jiite bari nan ku nekk tey yow la ëllëg sa morom yal na yàlla yokk jàmm def jàmm ci réew mi wàcce fi xéewal yu bare bari accident yi ni dégg ñaawte fii ni fi dégg yàlla buñ ko gisati ci Sénégal yal na yàlla leer ga péex mi fi mu ne dafa ëpp dafa mel ni lu ñuy tënk di ko tekki Sénégal bu ñu leen tënk bu amoon lu ci am tamit fan yii ñu sëriñ bi gane si jërëjëf Sëriñ Muntaxa mi ci mbég mi sa mbégte mi làmm na Sénégal de bi nga yëg see Sénégal yi xam na ni ñëw nga kat ndax jàmm am na ñooy jàmm ni ñooy lépp ni jàmm neex waaw parti politique yi dajaloo bokk jàmm ñu réunion Sénégal gii ñun ñoo ko moom benn gàll kenn mënu koo xar ñaar te kat ñun ñëpp a bokk ndey ñoo bokk baay billahi kenn ku ne da ngay def sa wàll dem keneen ñëw def wàllam dem kon ku li naan ko aayewal sa moome moom président nag moom moo aay loolu la yàlla dogal yàlla may na ko premier tour yàlla mayaat ko deuxième tour mi ngi ci fin de mandat ngi jeex defaat mandat ba juróomi atam te man xam naa ko ni dignitéem xam naa dignitéem bu baax xam fulaam xam naa ni xëy ni day def mandat mu jeex lépp rafet diggante bii nag lu rafet rek moo ci xëj àndandoo nekk benn Ablaye Wade bàyyama fekk naa ci seen diggante lu bare xam naa fekke naa ko Khalifa Sall tam seen lépp la seen moo mag sax xaw ma moo magam déet Khalifa moo mag xam nga tey ne dellu ci sa njaboot lu ko dàq amul te doom dafa foor yàlla na nu yàlla defal jàmm Sénégal gi yàlla na am jàmm jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe sunu sëriñ bi sa mbég mi day làmb na Sénégal ba daj ko ay waay sunu réew mi waay ñu ngi jëm nag ci sëñ Bamba nag man nag dinaa safar su ma jógee ci sëñ Bamba maa nga jëm ca Xaadimu Rasuul maa ngi ñaan sa bis bi yàlla ma ci kenn man ndax man dama am sama kër di màggal di def lépp nag ni ko sëriñ bi bëggee rek li ko dalee ci ginaar ba ci gëléem waaw maa nga Touba Njaareem di fa liggéeyal Cheikh Ahmed Bamba ak sama njaboot maa ngi ñaan ñëw leen nit ñëpp ñëw maa fi dàq kër ñëw leen lay man duma nangu ko ma dàqale dibiteri baag yëpp day am kër gay toj
géwél ya ñëw xam nga ñun géwél yàpp lañ bëgg ak yu neex dara du fa manqué bañ a yàgg yëf ya lépp yu wala ngaan sëñ Tuubaa dafa naatal na xarnu bi dama ne ni ko sëñ Bamba defee waaw bu jëlee 18 safar ngir ñu sawar ci daal di wax waxam ju rëy jooju ndeysaan nit ñi bàyyi xel waaw sëriñ Bamba bi muy dem la ne ku màggal bisu tukkeem bi waaw aj nga waaw nga siyaare nga wax na dëgg de ànd ak noonu wax na dëgg de am ndam indi ko Sénégal moo waxoon fii ni fii la litre jumaati lañ ko tabbal ci néeg bu lëndëm naan ko lambal mu lamb daj ay gubar ak i jaasi ñu tëj ko fa mu des fa rabbu nee na damaa dal di jublu xibla dal di kabbar nee na keroog mënta su jóot ndax ay tartar mu jàng bàqara ba imran jibril tujji néeg ba lil xuraan nee na gis na fa keroog rasulullah wax ko loo xam ni kon nag ñaari guddi ndakaaroon yooyu lu ko sëñ Tuubaa faye la ko yàlla sunu borom bi tabaraka wa taala faye waat ñaari guddi ndakaaroon ndax nag sëñ Bamba yàlla rek yonent yàlla Muhammad rek ku mu jur tudde na la rasulullah lu mu am jox na ko yonent yàlla Muhammad soxlawul dara sëñ Bamba dencul dara bëggul dara bàyyi ni fi jumaa yi Tuubaa ji Cheikh Modou Moustapha la ko bàyyeel Alaaji Fallilu moo jiite gaañi jox Cheikh Abdoulaye Lahat Marema Jaxate mi ci ay gu neex gi nu jóge fa mu jox Cheikh Abdou Khadir Ilimani Touba nu jóge fa mu jox Serigne Bara macha allah yàlla na law te sunu Serigne bi yàlla na nga fi yàgg te wér sëñ Muntaxa yàlla na nga yëggale lépp Mbàkke yàlla na nga yëggale lépp Mbàkke yàlla na la yàlla may wér gudd fan gu ànd ak wér ñun daal ñoo ngi gërëm tarixa yëpp ubbi ngeen seen i bunt sénégalais yi génn nanu togg nanu berndeel nanu berndeel Serigne Bamba ku berndeel Serigne Touba di nga xam ne yàlla mën a fay yal na yàlla fay jullit yi yal na nu yàlla defal jàmm yal na leen yàlla defal jàmm yàlla wàcce jàmm ci réew mi Sénégal nag mooy nitu jàmm gis nga ñëpp koo wax rek mu ne waay alhamdulilah waay alhamdulilah xam nga kon kay xam nga ne juboo neex xuloo baaxul di xuloo ak mer baaxul ku nekk ci jàmm ci féex ci jàmm rek ngay ne waaw sëñ Bamba sëñ Touba waaw sëñ Touba ñëw na bi sëñ Bamba ñëwee rek ànd naa xéewalam sama sang biir day rey rek Mbàkke Balla day rey rek xam nga ne kooku jàmm lay indi de bi lay barki sëñ Bamba sëñ Touba yebal ko Ndakaaru mu dikk mu ànd ak sëñ Bamba far dikk Masalikul Jinaan ñu julli dara jibul maître Abdoulaye Wade ñëw julli Macky Sall ñëw julli ñu jubali leen jàmm ne ñooy maajoor fala mu dugal ko ci biir otom yóbbu ko ba ci biir këram waaye yéen lu dàq lii waaye dama lii sëñ Tuubaa ko man waaye ñu teg ci ñaari fan ñu ne bàyyi neen Xalifa Sall delluwaat na ca njabootam alhamdulilahi rabbil alamin ñoo ngi ñaan sunu borom billaay bu fi bu nu xajamal bu nu yàq dara man xam naa ni li ci topp lépp mooy lépp jeex na lépp jeex la ku ne ñaan man de loolu lay ñaan lépp ñagas ak ay admis ay xawma lan ak lan lu ñuy dëkk yooyu yëpp jeex tàkk nu àndandoo ndax kat nguur kat fii la yem jëmul alaxira waaye yéen waa Grand Théâtre yéen yàlla na yàlla defal leen jàmm daal bég nañu